xasat ci barkeb Seexu Saaliw Saalum Sëriñ Abdul Ahad yal na ko buur bii dolli fit tamay ko kullama xasad ci barkeb baayam Saaliw wa huwa min ahlil badar li boole kii ci waa badar déglu ma mang la koy xabaar jaaraama Seexu Saaliw keroog ba noon ya ne jalañ njurul ca pegg kër ga sañ njiit la taxaw nu di ko kañ muy tëkku kii di Saaliw ca peggu kër ga lañ taxaw ku nekk yor jaasi ju ñëw ñi yore ay fett di daw jëm si ci Seexu Saaliw ñi lee nga yor seeni fetal ñi yor saafara ci biteel ñi yori laar di ko wëndeel ñi toog di moccu Saaliw ñelee nga yor sunguf yu xeeñ njabarkat ya taxaw di giñ naa tey ñu daaneel Saaliw ñang naa fetal du takk tey bu kenn daw na daayenu tey na ñépp faatu tey jaaraama Seexu Saaliw ñang naa fetal du takk tey bu kenn daw na daanu tey na ñépp faatu tey jaaraama Seexu Saaliw ximala fi silmaani yuxni anil madaafi li kulli abdin qaasi déggal ma bàyyi Saaliw yëgul tinul ma ngay la géey am tullu moy ñu ne ko kaay noon yaa ngi ñëw daw si la waay jaaraama Seexu Saaliw dal dina yoot maxtu ma sol ne yoot petal ga roof ca bal fas yéene duñ ko rombu jal jëm ca gone ya Saaliw Hamdi Suwaar ak Babakar Falloo ki ndonga ñoo ko dar di saamandaay ahlul badar tey gaay Seexu Saaliw Hamdi Suwaar ak Babakar Falloo ki ndonga ñoo ko dar di saamandaay ahlul badar tey gaay Seexu Saaliw tool yaa ngi fees dell ki noon